Assalamualaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi nga xam ni itam fu ne ci àdduna bi ñi ngi bàyyi xel Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek ma fekk la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa nag ci waxtaan yu may seq ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum mu mel ni nag téléspectateurs yeeg internautes yi duñu doyal mukk ci émission yi nga xam ni moom la ñuy defee fii ci saalu sàkk pexe ndax daal bu yëlboo rek xam-xam bu wér te wóor génn gis ngeen sunu émission bi nu weesu jëloon nañu garab gi ñuy wax ngi gis mu xuus ci nag ci xam-xam bu yaatu te leer donte ni la ñu waroon a waxtaane yépp xajul woon ca waxtu wa moo waral émission bi ñu koy yeggali ci beneen garab ak ci yeneen i tawat sëriñ bi laata ñu ci xuus rek nuyu naa la nga nuyu askan wi nuy seetaan. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax tàkk te foog naa ni ñi lay seetaan itam daañu la ko ñaanal sëriñ bi damay jël geneen garab gu ñuy wax ñàndam bari na lool ñu miin tur wi ndax doom ba tey ñu fas yéene waxtaane garab geek yamu làmboo ndax mën nañoo xam cosaanu ñàndam ci garab yi. njàndam garab la de ci garab yi garab la boo xam ne tamit lewitut moom it xam naa ne géey la sant moo tax daa tàng jër waaye nag bokk na ci fukkeelu garab yeeg juróom-ñeent ci tofa yi si lay bokk ndax lettre 9 la yor moo tax njàndam am na xob njàndam am na tóortóor njàndam am na doom njàndam dina am tobb mais sa raar nga koy gis dina am xas dina am ren dina am lën yii yëpp nag dina judd ci biir njàndam en même temps dina am bu góor bi am bu jigéen bi waaye garab bu doy waar nag mën na joxe alal mën na tënk rab not ko ba du jógati mën na fay rawaxaan ba connexion du la gisati ci wàllu petaaw wala seetkat du la gisati mën na xeex mystiquement xam naa ne garab yi gën a am puissance ci wàllu xeex wala aar nit da cee bokk waaye danañ ci faj tamit feebaru xale yi muy feebaru sànn sutura yàlla rek malgré tawat la waaye du tere ñu si ko comme yëpp kon nag kooku mooy njàndam loo ci laaj ñu tontu ci rek ci na mu yàlla suma borom. jërëjëf kon nag mu ngoog xanaa rek ñu xuus ci garabu ñàndam gi nga wax ñu ci reen bi xob bi doom bi ak itam bu fekkee ni xas mi am na njëriñ. xas ak xollit duñu benn njànd xas ak xollit duñu benn xam nga gerte da nga koy xolli mais doo ko xas njàndam noonu lañ koy xollee moo tax boo xoolee direct ci ren bi ngay jot moo tax boo xoolee xolli bi moo gën a wex ren bi mais tax yàlla xakim dama nga xool renu njàndam laa la wax de boo ko amee moo gën a nooy pataas bi ngay lekk te xoolal bant bi ni mu dëgëree ak dëgër bopp soxewul xob bi ni mu dëgëree bopp doom bi ni mu dëgëree bopp mais xob bi moo gën ren bi moo gën a ñàkk jom nawee rek la gën a dëgër moo tax dama ñëw day weex tar moom it waaye pouvoir am bari na nag mais moom guerre non déclarée lay utiliser c'est-à-dire boo ko na ko jàpp da nga yëg ne jàpp nga ko du dara waaye boo ko jëfandikoo gis résultat kon ren bi am na njariñ mais bu dee njàndam bi sax ci xoronom la gënee nag bu dee xëcc mbooloo wala jaaykatu marché bu ubbu ràpp wala yaakaar bu tas sonal la am na ci doole trop ndax yaakaar bu tas ñaara koy jox nit mooy xel yu aay daje ci yow wala bët bu aay daje ci yow wala pexe mais renu njàndam sayaatin ñemewu ko rab ñemewu ko parce que du guñ koo gis moo tax am na doole ci côté wàllu boobu noonu boo demee ci wàllu ren bi ba tey am na beneen njariñ bu mu am ci wàllu góor bi yàlla nattu awraam di nooy wala xada adala minkum jibalan kasira
kaaf ñetti tomb bi donc ak yaabe ak raabi nga koy jënd ji yaa xam ñaata nga koy bind nag sàngam ak sàngam offrir ko ci njàndam bi bàkk ci sa borom ci li nga soxla ci résultat ak ndam ci loxoom la nekk na la ci yàlla jox ndam mais bés ya mën na nekk mercredi sa lépp doole kon nag ren bi loolu mooy njariñam boo demee ci wàllu tóortóor bi am na doole lool mais ci kaw nga boole ko tóortóoru ngeer ndax tóortóoru ngeer kenn gën a ko gaaw xëcc ci wërsëg mais su boobaa bul ko rax moo tax boo xoolee saako bi moo ci nekk moom kese gisoo kenn du ko rax bu dee xëcc dong da ci am doole waaye soo bëggee boole tóortóoru ngeer bi tóortóoru njàndam bi góor bi yàlla natt fu mu toll méttitu ndigg di ko sonal dong garabam la góor ñëpp yor métti ñu ndigg ñëpp la seen yaram yi diis ndax ñëpp ñu denc tànkulal yi sëf rek la ñuy def sama mbokk soxna yi ndax nay joxe rek te xamu ne sëf gu bëri dafay gor lépp dëgër mais ku mbir gi dëgër nu muy joxe du joxe kon boo boole ñaari tóortóor yi dañu am doole ci wàllu méttitu ndigg waxoon naa la fële ne la laaxu sànqal bi ak digoor am na ci doole mais bu fekkee rek dafa simple mais bu doole yi àggee fenn fi da ngay xam ne plus bi moo ci rax nga dollu ci plus yi ndax ngeer mooy taaw ci garab yi njàndam 19e position lay jëli soo boolee ñoom ñaar mën nañu jouer match bi mais ndab yooyu du nekk sunguf tóortóor bi kenn du ko wal dañ koy boole tekk plante yi ma lay wax nii mu yaa xam garabu roy doon boo mën a am baax na yaa xam garabu xeweer baax na xasum olom baax na ñoom ñett ngay boole muy olom bi xeweer bi ray doon bi mais yii yëpp nag boo koy jënd ji xorom nga koy jënd ji ak juróom-ñaari lamset yu musul dagg moo tax ndab bi boo koy togg ñu wax la ne la teg ci juróom-ñaari lamset yi defaatal 9 lamset ci biir ndab bi mu nekk 9 plus ñaari tóortóor yi mu nekk 11 personnes yi war na ci terrain de football bi terrain de football ñaata personnes ci nekk 11 yi mooy ñëwaat jouer match pour résultat juddu rek moo tax tóortóoram am na njariñ ci côté boobu noonu ren bi lële mooy pouvoir am kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. macha allah mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi dégg ngeen njariñ yi mu wax te mu nekk ci ñandam wax nañu reen bi ak njariñam xob bi moom ndax am na njariñ sëriñ bi. xob bi am na njariñ ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu takk-takk bu dee takk-takk nag bokk na ci liy wëñ def wala kuntuur deret ngir jàpp la moo xoolee garab yi yëpp su ma leen ut weeru koor laa koy ut muy digg njolloor lay nekk nag parce que man xam naa li ci koor ci gàllu garab ni yàlla di tënkee sayaatin yëpp la li ubbee bépp virus ci garab loo ci làmb jaar fi nga war a jaar du échec moo tax mën naa demante naaj bi nga dima yërëm ndax coono gi mais su ma paree da nga xam ne résultat yi bokkul ci loolu laay dëgg ne la jàngoro bu ma làmb du def fukki minute ci kàttanu sama borom parce que xam naa li may composé ba noppi xam naa waxtu yi xam naa heure yi mais bu dee xob bi xobu njàndam ngay ut xobu xël xobu was-wasoor weer leen ci keer ba mu wow nga ut xaalis yaa xam lu sa doole attan tiim sa loxo ñaan ci li nga bëgg pare saraxel xaalis bu ko jox nit boo ci yéenee bee yu mag da nga ko ci am boo ko saraxee xànjar tamit xànjar da ngay am même ñoom it ndab yooyu noonu du nekk sunguf ñaari partie la ñu nekk bi nekk cuuraay bi nekk sangat seen cuuraay ñoo nekk ci saako boobu nga tiim
waaye pour teg ndaw rek leen tax a jóg waaye ñoom du ndox ci wàllu xeex su boobaa waaye lu yaram ubu mën nañ ko ubbi ci diir bu gaaw lool waaye ci kàttanu suñu borom même bu dee ku soxla ci wàllu këyit mu të këyit laa wax lu mu të yàlla may na ci pouvoir waaye faw nit ki laaj boppam su ma làmbee mbir mu të lan mooy sama blocage moo tax ndab yi yëpp soo xoolee bu ma leen utiliser liggéey du ma leen boole ak benn tur yàlla gàtt rek laay composé ñu dem parce que virus yi laay bañ ñu taxaw léegi soo génnee yëpp ba pare boo ñëwee sarax dafay judd te ñoo lay laaj dax bi nga tegoon ci suuf ubbi ko waxal li nga soxla ñu defal la pare nga la utal ñu gileem bu jigéen nga turoon ñu ko deret te mooy fële dama la waxoon ca suuf ga ngi gis ga delloo nga ko njukkal fii tamit dellool suuf njukkal mooy tax garab ma waxal la dina marche mais les martel mbiri dëgg ci sarax la il faut nit ki ñemee sarax sëriñ fii gars yi boo la joxee xar dañ koy rey def ci frigo yi de nag yi ñu rey def ci frigo yi Ndakaaru xam na li fi nekk de te di nga sarax xam ko xam heure yi dafa baax ci nit c'est-à-dire même garab man nga dem caaroo jëndi ko wala ti leen nga ñëw mu marché loolu mën na nekk mais mi ngi tombañ ci doolay sarax yi malgré gënut waaye fexeel ba sarax yi bu ko kafe bu laajee ay millions def ko ci parce que jaam bi daw ay kilomètres ngir yaakaar la yaakaar dafa fort malgré ndam nekkul sa loxo mais defal li nga war na sa borom te mooy bu laajee dugub defal dugub bu laajee gàtt defal gàtt bu laajee xaalis defal xaalis mais yii mënoo ko dajale fa noppi yàlla du la jox résultat mënul nekk parce que loo sonn am prix bi mais loo sonn lu am prix bi kon nag njàndama ngoog xob baa ngi noonu tóotóor baa ngi noonu doom baa fa des te doom ba njariñam cur yi xam ngeen ko xam naa wala ñëpp ko xam waaye xollite doom bi moo am njariñ ci wàllu mbërum làmb mu ñu takk sëriñ lu bokkul di nga la jox benn secret te daa leen ko defal ñoom gratuit ñu jël ngeer dafa am tóotóor am doom doomu ngeer bi laa la wax doomu ngeer bi doomu njàndam bi ñu xolli ba noppi laa wax nga génn doom ba mu des xollit bi xam nga dafa mel comme genre këll amal xollit bi rek lu toll ci 99 xollit doom bee nga am ci 99 boo jàppee ne kuy yëg ci wàllu aar nga wala kuy liggéey ci wàllu làmb nga yëg ne takk na la ci gàllaaj ba nga yëg ko utal bale bu kenn mësul utiliser wu nga dagg cat yi sànni ci biir baxal ko ba mu bax mais bi gën nag mooy utal ndoxu géej mais bi ñu door génn ci bitti la nga sang ko ñett yoon ci benn jour maanaam matin midi soir su fekkee mu loo am xooli yi nag amul la ca des nga dem ci rang bi comme ñëpp rek ma sàkk pexe ndax am nañu ko gën a gaaw waaye yow mi nga xam ne daf lay dal te amoo occasion accès ci man avantage yi ngi noonu mais bàyyil xel ne ba tey wax naa ko keroog sama émission ñu bëri dañ may sonal ndax sëriñ jot ko dafa jafe am ñoo xam ne sëriñ ay at ba tey ñu ngi may topp ne ko mënuñu ma jot téléphone man ci anniversaire bi laa ko xamee ndeke 72 heures yi am ñoo xam ne seen cadeau ba léegi mënu ko ma ko teppi moo tax ngalla ma waxoon leen ko ne leen soxla yu ngeen am woote lañ ci numéro téléphone whatsapp yi wala numéro téléphone orange yi bu dee whatsapp 502 bi bàyyil message nga tënk mu gàtt danga may jàppale saw su ma ñëwee dama lay tontu message su diiree 2 minutes su ma ñëwee du ma ko lire su ma amul temps sama mbokk bopp moo koy lire te bu ñëwee dama ci jaaraat wala bu ñëwee daf may rendre compte mais kon kay compliqué wul jërul ngeen di jaar ci ñu leen di laaj ab xaalis ak naa la yóbbu ci kenn bëggul c'est faux dama ciy jot ay message dafay bari trop même bu ma la joxee carte ou ma bloqué woon la boo ma defee signe dama lay débloqué parce que tënkul sama principe rek ñu dem bi ko ñaareel mooy yow nit laa wax nga génn tukki yaakaar dafa diis même bu la jamono jàppee laa wax
boo génnee sarax ba noppi c'est-à-dire que man tënkuwuma ci nit ki bu xaalisam matul du ma ko jox garab damay liggéey xam naa ko même bu dee sarax yi génn na ba noppi même bu dee ki war a def premier transfert bi mu dëgër ci moom na fexe saraxam génn ba noppi mën na liggéey garab yi yónnee la ko ba nga jot ko dafa ko 3 parties ou 2 parties mais xanaa jàpp ne bu ñu weesu loolu c'est-à-dire tënkuwuma fay ma xaalis bu mat pour ma def la garab parce que faj bu ma ci prouvé te dégg ba ki dem benn dof bu baal ma sax ci kàddu gi kenn bëggul 1 mois maa ngi la topp di la leb 3 millions nangu ma faale mais ku ma xamul lu ma lebal 3 millions et puis en même temps lebal ma xaalis ma lebal la mais man toog ma fi pour loolu mais sax lu ne dafa am ay principe mbokk bi tontu ko mu yónnee ko courrier ne ko garab bi ma yónnee woon daaw utilisé woon naa numéro 1 bi mu des numéro 2 bi dama ko yónnee numéro 2 bi pour mu delloo ma sama xaalis comme nangu maa lebal 3 millions ma ne wax man de réew mi métti na léegi kon léegi lépp 3 millions santage la mbokk bi wax na ko bàyyil ko message ci numéro 702 bi mu ñëw dama ko bloqué dem sama yoon nekkuma fi sax di débat parce que da nga am jot toll ci comédie te man amu temps boobu noonu kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma tax wax sutura yàlla rek. jërëjëf téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ngeen di jàkkaarlool fii ci Saalu Sàkk Pexe ñuy waxtaane nag garab gu ñuy wax ñandam wax nañu njëriñ yi mu làmboo yëpp ca reen ba xob ba ak doom beeg ya ca des sëriñ bi ma dem ci leneen gis nañu ni dafa am ay produits yu nga xam ni yaa koy liggéey ci say loxoy bopp am na ci ay savon ak i frotté ak yeneen i xeeti produits yu nga xam ni yaa koy liggéey tey nag ma jël ci benn bu ñuy wax luy jot na moom ndax mën nañu xam lu ko tax a jóg. luy jot na jeex na fi tàkk sax parce que mooy garab bi ma liggéeyoon gën yi waaye vainqueur pire ngi nii yàgg naa liggéey garab nag mais ci moom laa yëgee ne ndeke garab yu bari mën nañu dem toog xaar far mais boo dul làmb doo daj c'est-à-dire garab dañu ëppante doole waaye bi ma ko liggéey ba noppi ñi nga boo ko joxee nit ba pare ngay soog a xam ne yow garab bi wala yow nga utiliser ko nga xam lan la jariñ ba pare ñaar lu cancer di sonal nit ñi kii gën ko ci gaaw ulcère li muy compliqué dara gënu ko ci gaaw hémorroïde la même chose noonu moo xam bu génn bu génnut bi même yàlla natt ñu yuqeelu kenn ëpp ko ci doole asma la même chose noonu kii bu dul feebaru dee lu munul faj amul barke Muhammad laa la wax nag jamono jooju dama tëdd ba guddi njaboot yi ñëw wonaat ne ma kaay ma wax la ñaan nga xam ko ma ne déedéet ñu ne ma biir sax bu tëx daw ndax xam nga ne kii moo ci gën a gaaw man na lu ne yéen a ma koy waxati ñu ma def ci jar sàngam nga jox ko nit bu dee ki biiram seere buy dem muy décanté wu moo tax ñu tuddee ko baatu luy jot na moo tax boo xoolee depuis mu ñëw ba léegi produit yu bëri dama leen bàyyi teg leen ba ko moom muy fonctionné parce que dooleem yëmul a gën a puissance doole yi waaye nag toujours ma wax la ne leen moom mënoo ko am te jaaroo partie 1 ou jaaroo partie 2 ba noppi mënoo ko am te amuloo ticket consultation même jigéen boo xam ne karaas bopp da koo të kenn ëpp ko ci doole waaye bu dee métitu yaram nag pour frotter du ko def mais lépp luy feebaru biir ci biiru nit am na ci solution ci kattanu sama borom bu dee yow mi jeexaloon partie 1 ak partie 2 ba noppi mën nga ko am waaye bu dee ku ma musul jox garab mënoo ko am il faut nga dem jaar partie 1 sangat ak partie 2 parce que moom dafay tëj parce que bu ma la koy jox dan naa la mën nga dem toogat 1 mois wala 2 mois bul ñëwaat bu la neexee nag mu jeex nga ñëw jënd si waat ko parce que médicament la boo xam ne bu dul dara sax warul génn ci kër faratale ku ne am ko ci kër parce que urgence guddi ku ne la mën a dab même bu doon xale buy kiis wala muy tiit guddi nga nuggal ndox def ci wala meew jox ko mu naan fa lay yem ci kàttanu sama borom rab ñemewu ko sayaat ñemewu ko dara ñemewu ko parce que lépp ci gën laa ko liggéey amul gàncax bu dul gën ak kuur laa ko liggéey mooy yema lakk ban mokk boole na samay jat ak samay sàngam ak sàngam ak li sama biir bopp mu génn baxul dara te nit jàngalu mu ko ku dul na mu yàlla sama borom te jamono ngi ñëw sax nag ba ci dàll yi ngay sol danaa la wax bu si nekk la muy faj pied gauche ou pied droite
ba ci mbaxana ma génne la ci li ñuy faj ba ci yére bi ngay sol loolu mën naa ko ci génne barki Muhammad du caaxaan socc mu ci wax tax léegi nan tëj émission bi waaye mu sonn. mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yi waxtu wi day daanaka jeex na tàkk te li war a génn ci xam-xam yëpp des na xanaa rek ñu delloo buntu boobu ba beneen yoon ñu tijjiwaat ko waxtaanate ci xam-xam ma fàttali leen rek ni yow mi soxla Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye yi bari na lool ñuy insister ngir bëgg koo jot ci téléphone waaye ma leen di yëgal ni jàkkaarloog jëmm ji moo ko gën a yomb mardi mercredi jeudi ak samedi saa yoo fi ñëwee 9h ci suba ba midi di nga mën a jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi ngir sa soxla boobu bu fekkee ni sax sa jot mayu la nga teew ci benn ci ñeenti fan yooyu dimanche mën nga ñëw 9h ci suba ba tàkkusaan doomi borom bàmmeel bi mi ngi fii ngir jafe-jafey askan wi mu war ci sàkk pexe ngir am ci yeneen ni leeral numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi boo ci wootee rek guddeeg bëccëg subaak ngoon di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer macha allah sëriñ bi kon nag ma dem ci actualité gannaaw waxtu wi la ca des bariwul ñooñ politique yi day jamono yi ñi ngi waajal élection législative yi di ñëw waaye ku ne xam na ni ngir nga bokk ca faw nga jaar ci phase parrainage yi jamono yi nag mu bari lool yenn ci ay politiciens yu nga xam ni dañuy seeti borom mbooloo yi ngir ñu mën leen a soutenir te jamono yi nag ku ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ni mbooloo ndax ku ne xam na ni seet yaay Fatima yi mbooloo la mu pasteefu ñoom ndax ñi ngi wàcc yëf yi ma de nee naa la buñ ma sompaloon tuuti seen xorom si rek ma jël ah en tout cas xam naa ne daal ci mbiru parrainage bi liggéey nañ ci liggéey bu doy waar nag ndax xam naa bi ma nattee ci 24 heures yi xaaru moon sax loolu dana ko indi ci résultat waaye ñi ngi ma jàngal ne ma ne seeni bànqaas màgg nañ léegi nag ah ñoom it ñu ngi liggéey rek damay seen silence parce que dama ci dégg barki démb ci guddi ba may waxtaan ak ñoom jotaay kenn ci ñëw ne ma sang bi may ñu rek mais jamono bi loo wàq ji suul dañoo amul ku dul yow nag moo tax bu soxlaati mbir dañoo laaj suñu xalaat yow rëdd la ñu tracé yàlla ma ne ko mais comme ay nawle lañ malgré sama alal ngeen ndax maa leen tàggat ma gis démb ndeysaan lenn ci njaboot yi liggéey ci kër gi surtout yaay Fatima génn benn enveloppe ak ñaari enveloppe ne ma li jox ko équipe nuit muy seen sukkaru koor ne lii joxal équipe bëccëg muy seen sukkaru koor ma génn njaboot yi ma ñaan ma leen man bu ngeen ma ñaan leen tooñ ma de du ma ci dara yéen kay bu ngeen di ñaanal surtout yaay Fatima yi ngeen di ñaanal ñu ne ma sëriñ bi xam nañ lépp mais mbir yi du loxo surtout yaay Fatima yi parce que biñ mag juddoog léegi doole benn bi amu fi ma ne ko xeeb ngeen xale mu lakk leen nag am nañ doole kan moo yor doole fa'aalun limaa yurid te kin leen dàkkante la yàlla rus na ko pourquoi ba kon duñu am doole te li muy wax maa ngi koy dégg moo tax dimanche bi même juñ génn ka ca bàmbe ba moo ma dénk ci gént ci ne ma raxatal kër gi dimanche bi weesu faj bi yëpp ba ci faram fàcc yëpp ñoom ñoo ko occupé ne ma faj bi yëpp sax seen loxo lay mujj bàyyi leen ñu doxal bu seen temps jotee nag nga dépensé wi fi ou nga prononcé ko te xam naa ne dépensé moom bëgguñu koo dégg mais jamono bi daal yëg naa ne li leen liy def ay ut ay rendez-vous dafa bari lool ah mais ku ñëw man benn wax laa lay wax man politique gu ma ñoom ñoo yor seeni cellule waaye ñoom sañu ñoo def lu ma leen joxul ndigal te yabuñ ma ah ku leen doy nga leen ku leen doy ñu jàpp seen bopp waaye daal xam naa ne am na ñoo xam ne ñoom xalaatun ñëw di xaar fi yéen sëriñ yaay Fatima di leen tàll loxo ndax ñoom biñ soxlaa gis nañ ñëpp ne leen taxawoo woon waaye ñu génne seeni moyens ni bopp ba jamono bi wala ci semaine yi da nga gis ci kàttanu suma borom sukkur koor gi day waar mën na nekk lu ne nag dinaa leen ci pousser te dinaa leen ci doole ci kàttanu suma borom
wala ñoom soxlawul xaalisu politicien seen patron yàlla rus na ko muy man te xam naa waxtu yi xam naa heure yi waaye man ak ñoom ak ñëpp nag alalu Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy sutura yàlla kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax bañuñu ku ñu seppi wala bañuñu ku ñu isolé parce que jamono mooy laaj loolu waaye ñun xam nañ suñu bopp mu tax dawatuñ dem fenn dañ na tekk toog di xaar jël suñu nopp jëmbatu ak suñu silence tey utiliser guerre non déclarée ku ñu lebal lu baax bu sa xel dalee ñëwal ku ñu lebal lu baax tamit xam nga sa bopp te comme dóor fayu lañ toll sutura yàlla rek mais man moom wax dëgg yàlla xam naa ne ñu ngi liggéey bu rëy te wax dëgg yàlla tamit sutura yàlla daal kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi la ñu war a wax day ba léegi jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla sama borom yal na yàlla sàmm ko te aar ko ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salik ala lay bi azisim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko sababu lu leen